bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax te di leen ziar ñoo ngi àndoon ak yéen ci suñu siratul anbiya muy jaari yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ñu nekkoon ci xisab yonent yàlla aadama ci alquran fi mu ko nettalee bi jàll ñoo ngi waxtaanoon ba agsi ci fi ko suñu borom di wax ak iblis na ko fahbit minha maanaam fa innaka fu maa yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj innaka mina saaxirin suñu borom na ko génnal àjjana ñii ne dana ko génnal asamaan yi nga dem ci suuf suñu borom na ko fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha maanaam yellut ci yow ngay rëy rëylu ci kanam yàlla wala yellut ci yow ngay rëy rëylu ci biir àjjana moo tax ñu ne àjjana kuy rëy rëylu ci maanaam di bañ a topp ndigal yàlla yi doo fa dugg ndax suñu borom daf na ko fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha damir yooju dañ koo delloo ci biir àjjana kon mu nekk ci juróom-ñaari asmaan ci mi nga xam ne ñoo gëm loolu kon fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha moo tax waa àjjana suñu borom nee na bu ñu dugg àjjana wa nazza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin waa àjjana suñu borom nee na bu ma leen dugal àjjana damay dindi maanaam mbañeel gi nekkoon ci seen biir ak coxorante dama koy dindi ci seeni xol moo tax àjjana soxorante amu fa ñeewante tamit amu fa ndax ñaari nit heure boo ko ñeewee rek bu yàggee nga soxore ko suñu borom teg ci na ko faxruj innaka mina saaxirin uxruj génnal innaka mina saaxirin mooy dafa bàyyi ko ci saxaar gi firi toroxtaange boo ko defee sixaar mooy firi ndaw te zawudu sixaar ne ko suñu Tuubaa defee waaye boo nee saxaar mooy toroxtaange innaka mina saaxirin mooy maanaam yow yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne nit ñi torox lañ maanaam ci jaam ñi torox ñi mooy ñi nga xam ne toroxtaange da leen ni day war ci seen kaw mooy maanaam al ihana ak maanaam mazalla toroxtaange da leen ni daj kapp nga xam ne amatuñ personnalité ci kanam yàlla amatuñ personnalité ci kanam ñi nga xam ne dañoo gëm kon saaxiri na mooy ci way torox yi nga xam ne tekkiwuñ dara rek suñu borom na ko génnal yow tekkiwoo dara ba ko suñu borom waxee loolu nag moom iblis dafa waxanteeg suñu borom tabaaraka wa taala daal di koy ñaan moo tax ñu ne iblis xam gi muy noonu maanaam discuter gi mu discuter ak suñu borom it teewut ba ko yàlla dàqee teewut naaguwut direct waaye li muy naagu ci yërmaaneem teewut ñaan na ko naagu na ci yërmaaneem xam na ne duutu ko jéggaliti waaye teewut ñaan na ko moo tax nit situation yoo mën a nekk ak jafe-jafe yoo mën a nekk da ngaa war a dellu ci sa borom di ko ñaan rawatina yow boo doonee ab jullit nag nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam ñaan mooy ngànnaayul jullit ngànnaay li nga xam ne jullit ci lay dàqee lim ragal di ci xëcculu lim bëgg loolu mooy ñaan moo tax heure boo jullee da ngaa war a ñaan boo julliwul sax da ngaa war a ñaan te booy ñaanee del ñaan lépp lu toq ci sa xel ci lu baax rek de ko ñaan ak lu mën a doon moo xam lu rëy la wala lu ndaw ndax xul maa yahba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum bu dul woon ak ñaan gi nga xam ne moom la ñuy ñaan seen borom tabaaraka wa taala suñu borom nee na bu dul woon ak ñaan yi sax du ma am ci yéen soxla man du ma leen faale kon moo tax sax ku ko dul ñaan mu di la mere kon iblis dafa daal di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala lan la ñaan moom iblis qaala anzirni ila yawmi yub'asun anzirni ñu ne bi maxnaa axirni wala bi maxnaa amhilni maanaam mooy yeexe maa ngi lay ñaan nga may ma yàgg fi ila yawmi yub'asuna ba keroog ngay dekkil mi fi foofu dañuy wax ne ci misaal dama la ko mën a misaalee day mel ne bu doon nit ak nit day mel ne ki kenn ki daa bëgg a piéger sa morom ndax suñu iblis dana ko may ma nekk fi yeexe ma ba keroog ngay dekkil jaam ñu ne iblis foofu da caa bëggoon a dugal benn xel mu ñaw mooy dafa bañoon a dee ndax xam na ne buñ dekkilee mbindeef yi foofu dee amut ndax kon ilaa yawmi yub'asuna ñu ne mooy woluk ñaareel gi bu nu walee buftu bi waruk ñaareel ba doomu aadama yëpp dekkiwaat loolu la ñuy wooyee maanaam woluk ñaareel te loolu bu boobaa dekkee am mais dee duutu am kon iblis dafa ñaan suñu borom bëggoon mu may ko mu nekk koo xam ne du jaar ci dee waaye yàlla mi nga xam ne kenn mënu koo nax moo tax suñu borom tuntuwu ko ci lii beneen aaya boo demee suñu borom def na ko maanaam innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum maanaam bàyyi nañ la fi ab dat bu ñu xam mooy dat boo xam ne bu ñu señee la ñu ne nag ila yawmil waqtil ma'lum mooy nag buñ ëffee baftu bi wol gu njëkk ba doomu aadama yépp faatu mooy tukki teg adduna ba noppi ñu ne suñu borom dana ko innaka minal munzarin da koo boole ci biir jam xuja maa waxu ko na ko yow da nga fiy des ba
woolu bu njëkk ga mais dana ko da nga fi des da nga bokk ci ñi fi des. moo tax ñu ne kon adduna bi buy tukki dana fi fekk ay nit yoo xam ne dañuy dund te faatooguñu woon waaye nag bu ñu woolee baftu ba adduna bi di tukki nag ñoom ca la ñuy jaare wàll faatu wàll iblis nag ca biir woolu bu njëkk googee ca lay jaare faatu. kon suñ borom daal di wax iblis bi ko iblis waxee ne ko xaala anzirni ilaa yawmi yub'asun na ko damaa bëgg nga yeexe ma ba keroog ñuy wol boftu bi wolug ñaareel ñu ne kon daa bañoon a dee ndax bu ñu wolee boftu wolug ñaareel boobaa duut faat duutu am. moo tax suñu borom tontu ko ne ko innaka mina munzarina ilaa yawmil waqtil ma'lum loolu mooy bu ñu wolee wolug ku njëkk gi ba doomu aadama yëpp génn àdduna. bi nga xamee ne nag wax na loolu suñu borom nag xaale innaka minal munzarin mooy nangul nañ la li nga wax waaye ci kaw li yàlla bëgg mooy dat ba mu ko wax. kon daal ci gàttal iblis li feek doomu aadamaa ngi dund ci kaw suuf iblis a ngi dund. dañoo wax ne nag suñu borom da koo jox kàttan goo xam ne am na ñu ne da koo jox péyum góor ak moom jigéen fu mu toll di booloo di juru ay milliards ki milliards kon maanaam ku bëree bëri ak ay njaboot la. ku am kàttan la it ndax yàlla may na ko kàttan gu toll ne mu dox maanaam muy daw ci deret doomu aadama maanaam di dugg ci xelam di jax-jaxee xolam yooyu suñu borom may na ko kàttan googu. may na ko it gaawaay boo xam ne ci vitesse lenn gën a gaawe ni moom waaw ci kattan maanaam adduna bi moom mën na ko wër ci ay secondes yu néew loolu lépp ci kattan goo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala joxe na ko ci kaw li borom xam-xam yi wax. mu daal cee teg moom iblis qaala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siraataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. fa bima aghwaytani am na ñu ne maa googu am na ñoo xam ne dañ ko def istifham ñi jàng naxu xam nañ ko. am na ci ñoo xam ne nag maa googu dañoo wax ne maa bi maanaa aljaza maanaam bu dee maaw istifham dañoo wax ne maanaam fa bi ay shay'in aghwaytani maanaam dafa mel ne ku laaj suñu borom maanaam ci lan nga sukkandiku ba tax nga bewloo ma maanaam ci lan moo tax nga bewloo ma kon ñi ko def istifham noonu la ñi nga xam dañoo wax ne maanaam li ajli ma wala li ajli shay'in aghwaytani li ajli nga xam ne ñoom dañ koo gisee noonu. ala kulli xaalin am ñu ne maawu masdar la rek maanaam nga xam ne da cee namm fa bi ighwaika iyaaya nga xam ne maawu masdar yee lañ ko def. ala kulli xaalin rek iblis daal dana suñ borom comme bewloo nga ma aghwaytani bi maanaa adlaltani wala ahlaktani maanaam comme bewloo nga ma maanaam mooy fexe nga ba ma tegg sama tànk ci yoonu njub bu dee ci ñi nga xam ne noonu lañ gisee maanaam daal comme sànq nga ma wala dàq nga ma wala bewloo nga ma wala génn nga ma ci yoonu njub kon nag comme lii am na maanaam comme xas nga ma yàq ba noppi rek fa bi ma aghwaytani la aqudanna lahum siraataka almustaqim dinaa fexe nag ba galandu sa yoon wi nga xam ne ci nga bëgg sa jaam ñi jaar ci mu yoonu siraatal mustaqim dinaa ca galandu maanaam la aqudanna mooy danaa toog ca digg ba wala ma baare ko tey ji buntu bu ci nit toogee ba baare la kenn du mën a jàll waaye dañuy wax ne nag maanaam la aqudanna lahum siraataka almustaqim tegtalewul ne daa toog ca lépp waaye daa toog ci ay barab yoo xam ne tey jii doomu aadama pour romb ko ba jàll maanaam dana jafe mi ngi mel ni police bi monté ci rond-point bi rek pour nga teggi ko te gisula dana jafe bu boobaa it mën na la faa téye ci kaw yoo xam ne danga koo manqué kon iblis ma nga ci yoonu siraatal mustaqim nag dañ ne mooy lan ñu ne moom wa huwa al islam mooy diine l'islam rek mooy diine ji yàlla reconnaître l'islam ak ay atteem ya ca biir wàllu julleeg woor ak aj màkkaak saraxeek natta asakaak wàllu sëyeeg jaay ak jënd jëflanteeg li yàlla tere li yàlla maanaam daganal ak lim araamal yépp mi ngi ci biir l'islam mu leeral ñu ne la aqudanna lahum siratakal mustaqim mooy dinaa leen dikkee ci ay yoon yu wuute ñii dama leen di dikkee ci yoonu mbaax laay jaar ak ñoom ba yàqal leen ñii ma jaar ak ñoom ci yoonu mbon deret ñii ma jaar ak ñoom ci yoonu jigéen ba génn leen ci diine ñii ma jaar ak ñoom ci yoonu nguur ku ci nekk rek ak yoon wa may jaar ba yóbbu ko sawara waaye iblis daal def na la aqudanna lahum siratakal mustaqim dinaa leen gàllankoor ba yoonu njub moom duñ ca jaar yëmu ci mu ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin mu ne dinaa leen dikkee ci seen kanam dikkee leen ci seen ginnaaw dikkee leen ci seen ndeyjoor dikkee leen ci seen càmmoñ ñu ne lañ la namm ci summa la aatiyannahum min bayni aydihim
mu ne dinaa leen min bayni aydihim mooy dinaa dox seen digganteeg àllaaxira lépp lu ca war a aju ma fexe ba di leen ko sikki sàkkaloo ñuy sikki sàkk bàmmeel di sikki sàkk dee di sikki sàkk siraat loolu mooy li dal yéefar yi ak tubaab yi nga xam ne gëmuñ bis penc nit bu deewee dana dekk, gëmuñu ne bàmmeel am na mbugalum bàmmeel, gëmuñu ay àjjana, gëmuñu ay sawara. kon la mu waxoon ne dinaa leen dikk ci seen kanam ci seen mbiru àllaaxira ba sikki sàkkaloo leen ca nga xam ne danañ ci am ay sikki sàkk ba tax yu bari ñu weddi ko ci loolu dinaa ko def. min bayni aydihim wa min xalfihim lu mu ci namm ñu ne maanaam dinaa leen dikk ci seen ginnaaw ñu ne mi ngi ci namm dinaa leen dikk ci seen mbirum adduna di leen ko xemmem loo ndax day mel ne ki aydihim maanaam mooy li nekk ci kanam ay loxo kanam lay féete kon àllaaxira ngi ci suñ kanam moo tax min bayni aydihim mu namm ci àllaaxira wa min xalfihim mu namm ci adduna ndax xalf mooy li la féete ginnaaw te adduna yàgg da nga koy won gannaaw dem waaye nag mu ne di leen féete ginnaaw muy adduna dinaa leen ko xemmem loo mooy fexe bañ xaw koo bëgg di leen ko neexalal di leen ci jox ay imagination yoo xam ne mooy tax ñu di ko gën a bëgg di ko gën a fonk. am nañu wax safaanu loolu am na ñoo xam def ne min bayni aydihim ñu ne ci seen wàllu adduna ndax adduna moom la ñuy dund nii kon day mel ne moo nekk suñ kanam min xalfihim ñu daal di koy yóbbu ci àllaaxira mi nga xam ne ak seggun ci ñu jàppale nekk suñ ginnaaw kon ñaari tafsir yëpp mu fassiroon yi indi nañ ko. léegi nag waxanay maanihim ñu ne lu mu ci nam dinaa leen dikk seen ndajoor mu ne dinaa leen dikk ci seen wàllu diine indi leen ci ay lënt maanaam ay lënt yoo xam ne day aju ci wàllu diine nga xam ne nit ñu bëree bëri ñoo ngi jëf ci kaw loo xam ne amuñu ci xam-xam dañuy def ci kaw yi njorto ak ci kaw yi xalaat ak woyof diine gu metti moo tax kon mu dugal na leen ci biirum lënt moo xam ne day tax ngay def ay bàkkaar ba noppi naan yàlla ku baax la loolu lënt la fekk lu yàlla araamal wala loo xam ne leerul ak araamam nga di ko jëfandikoo wala di lekk maanaam riba di nax nit ba lekk alalam wala yu demee noonu yooyu yëpp ci wàllu lënt la kon nee na dinaa leen dikkee ci seen wàllu diine fexe ba dugal ci ak lënt waxaan sama ilihim mooy dinaa fexe ba bëggloo leen bànneex maanaam bànneexet maanaam fexe ba bëggloo leen lekk naan sëy alal yëpp nee na iblis nee na maa leen koy bëggloo mooy dikkee gi ma leen dikkee ci seen wetu càmmoñ am nañu ne min bay ne maanaam waxanay maanihim maanaam mi ngi ci namm dinaa dox seen digganteeg alxaq mooy dinaa dox seen digganteeku dëgg maanaam teg sa tànk ci yoonu njub ak gis li baax nga di ko doxee man dinaa fexe ba gàllankoor leen ca duñ ca jaar dinaa leen dikkee seen wetu càmmoñ mooy dinaa fexe ba dugal leen ci ay caaxaan nga xam ne seen mbir yëpp ci ay caaxaan lañ koy maanaam seen waxtu yëpp ci ay caaxaan lañ koy jeexal kon mu fassiru ne xalaa kulli xaalin wax nañ ci ay wax yu bari waaye dañ cey doyloo yenn kon su ma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim nga xam daal kon bu dee ci wàllu adduna dafay nekk di leen ko rafetalal maanaam yow nga xam ne yow boo fi nekkee adduna lenn la fi yitteel mooy yow noo fexe ba am soxna su rafet wala bu dee borom jigéen nu mu fexe ba am borom kër bu am alal maanaam di bëgg ay kër yu rafet ay étage bëgg ay oto nee na loolu maa leen ko def iblis nee na loolu man maa koy taaral ci seen i bët bañ jàppe ko dara tey te du dara nga xam ne nit ki jaral na ko alal jaral na ko mu rey ay mbokkam wala mu sacrifier mbokk wala jaral na ko génn ci diine jaral na ko maanaam di mooy yàlla wala di wax ju bon ngir am ko jaral na ko jaay ngërëm ak diineem ngir am ko ci loo xam ne du dara kon loolu iblis dël gi mu dëloon ne dinaa fexe ba rafetal adduna ci seen i bët di leen ko xemmem loo waxtu nekk fexe ba sikk sàkkaloo leen àllaaxira ak woyofal leen mbirum bis penc lu ma ci man dinaa ko def wax joojee yaakaar naa ne ñun ñi nekk ci jamono tey ji xam nañ ne wax ju dëggu la ju wér la joo xam ne firndeel na ko ci ay melokaanam yu baree bari kon loolu la iblis waxanteeg suñu borom waaye fu mu mujjee aay bi mooy wala tajidu aktharahum shakirin maanaam ñu bëri ci doomu aadama yi ñi ci ëpp duñ la sant yow suñu borom da nga gis ne ñi ëpp ci ñoom duñ la sant loolu la ko wax ñu ne shakirin bi maanaam mu'minin ñu ci bëri duñ la gëm maanaam duñ la gëm nangu laa wéetal nangu laa jaamu ber la yow képp am na ñu ne maanaam lim ci nam mooy ñu ci bëree bëri loo leen mën a defal ci xéewal bi tax ñu sant yàlla nit ñi foo leen fekk ñoo ngi jàmbat luñ am au lieu que ñu sant ci yàlla mais dañ koy jàmbat ngir naan daan naq rek daan nangam kon loolu iblis am na dëgg gu wér a wér ci suñ kaw kon nañu yamandi foofu ba bii di ñëw insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati